yow moom da ngaa duul sa àddina jëpp. moom da ngaa duul sa àddina jëpp. bu Cheikh Omar Anne demee màkk Farba Ngom dem màkk yow da ngaa dem màkk ba sa baay daa dem màkk wala sa nijaay Lat Diop daa dem màkk. Lat Diop takk nay bagaasam ba dem ci aéroport bi bëgg a dem ñu ne ko noqul ci réew mi dañoo pareegut ci yow. yow da ngaa mën a duul tey nettali lu ne nga ne yaa ko fekke toogal rek seetaan fii sàcc du fa raw de sàcc du fi raw. yéen sàcc yi ngeen dara ñu leen di may suñuy 100000 ak suñuy 200000 ngeen di ngal-ngali golo ci ndigg lañ koy yeew golo ci ndigg lañ koy yeew ñoom àjjana nan ñëw dañoo omra ji nan ñëw Cheikh Omar Anne dana ñibbisi na ñibbisi Farba Ngom na ñibbisi ñun tukkiwunu puusunu paasunu waaw ñun tukkeewun alali Sénégal omra jiwun alali Sénégal fii ku fi sàccu dërëm dem màkk da ngaa seetaani màkk nag moom am réew la moo xam ne paasa fay dem aku passeport ku bëgg a dem sa duul yi wàññi ko